Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. kon communication boobu communication buy masqué tiitaange la parce que xam nañu seeni responsabilité tiitaange ci nekk loolu war nañ ko xam bu baax a baax a baax a baax lii yépp nag li ko lal mooy li ma wax mooy président Macky Sall bëgg troisième mandat boo xam ne bii jaral na ko lu ne nag waaye ñu nit défendre suñuy droit jaral nañu lu ne jël justice yëkkati ko ba tey yaa nga bloqué Ousmane Sonko këram ci ban texte de loi lañ ko teg ñu ngi dégg Ismaïla Madior moom ne woon na defatul droit politique lay def ba mu ñàkkee argument ba te def ne waaw finalement sax politique la ñuy def kon politique la ñu bloqué voilà Ousmane Sonko ca këram ci politique ngeen foqatee suma mandat ci politique lañ leen di dàqee yéen journalistes yi yéen xam ngeen ne tëddatu leen ba yandoor yéen ñii xam ngeen loolu benn journaliste tëddatul ba yandoor yéen a ngi xool est-ce que mot bi sax moom waaw du article 80 nanga loolu kañ la fi ma sax lii ma leen di wax leen ñi xam ngeen ba ci ab greffier bu bokk ci parti droit constitutionnel may na ko Ismaïla Madior ne ko ay ca demal Matam yóbbu ko Matam par hasard Matam foofu ñoom 80% la ñuy gagné nee nañ bàyyil xale yi Ismaïla yi ngay xoqatal président Macky Sall bàyyil jaay doole bi nga ñuy jaay président Ablaye Wade bu la toppoon président Ablaye Wade bu defoon nii ngay defee kon doo mës a doon président de la république loolu du ma tàyyi ci di la ko fàtte doo ko mës a doon dalaa woo fii ci benn tàkkusaan nga wuy ji commissariat bu doon yow bu doon suñu jonn yàllay tey commissariat présentation devant le juge mandat de dépôt ndax loolu léegi moom la ñu gis kon doo éligible kon da nga arrêté lii nga xam ne vraiment lu rafetul la ci démocratie waaye lu rafetul ci président de la république ci boppam li ñuy xaar ci moom nag le 25 ndax nee na dana wax le 25 mooy mu commencé par les affaire troisième mandat teg naa ko ci suuf am nga yoon sax comme da nga mës a wax nii oui nii non da ngay la ngaa mucc non bi rek ne du ma def bu ko defee sa gaa ñi génn ne way président musut a wax ne dina ko def nangam et cetera te ñoom nag di ma jaaxal bu yëf yi tàngee doo ci dégg kenn bu yëf ne cell nag ñoom ñëpp ñu dal di génn nag nga ne teg naa lii ci suuf troisième mandat nga jël sa procédure judiciaire yi yëpp teg ko ci suuf
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.